waa bisimilah barke borom Touba jaxate cavalieri ba jaxate sous le haut patronage son excellence Macky Sall sous le haut marrainage son excellence Marème Faye Sall ba jaxate nga ca kaso boobu ma ne koo kaso ba lu mu fay def barke borom Touba billahi gone bu naan ko bisi ngi ci bisi mu yaakaar Tabaski tax barke borom Touba te yéen waa APR teel ngeen a daw taxawul leen ba leen daw yi opposant mënta ñàkk cim réew wax dëgg yàlla te da ngeen di fàtte ni yéen a jëndoon lacrymogène yi lacrymogène yi yéen a ko jëndoon wala Macky Sall daa fàtte wax leen notice balaa moo dem barke borom Touba lacrymogène yi ku ne lu ëpp sëf mënoo ko jël barke borom sama gars yi teel ngeen a daw nag barke yàlla man bu dee nii ngeen ko bëgg a jàpp di ngeen tooy parce que 50 ans ku ko bëgg a opposé wu di boole koog di daw barke yonti yàlla Muhammad balaa ngaa jot ci nguur gi da nga dee 50 ans lañ fiy toog de